Touba Afia Vision, la chaîne di Mouridia. Bul fàtte di abonné te di bës di cloche notification bi ngir di bon di jot saa su ne suñu vidéo. kàddu yi fi jib moom dafa rafet loolu te matale macha allah waaye nag ab taalibe bu ñu la yónnee moom mënoo ñàkk a jottali kàddu yónneen ba kon gannaaw bu ñu sante yàlla julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam sëñ Abdul Ahad moom li mu doon wax mënoon nañoo ñaan rek ndax li mu fi wax mat na sëkk macha allah motale na ci wàll yëpp kon ñu ngi la ci gërëm bu baax ma kër ñaan yàlla fan la cat yàlla bu doon sa fan ñuy ziyaare bokk yi fi teew yëpp nag góor ak jigéen mag ak ndaw ci turu ki ñu fi yónni di Cheikh Mouhamadoul Mountakha Serigne Touba xalif général des Mourides ñu koy ñaanal yàgg fi te wér ci barke borom Touba ba li muy liggéeyal ak li mu bëgg a liggéeyal sëñ Touba lépp mu àggale ko ci sax te mu fekkee ko te ànd ko moom noonu lañu ko ñaanal njabootu sëñ Touba gépp di ko ñaanal njabootu Serigne Afia di tax ñu daje fi tey gépp njabootu maam Cheikh Anta njabootu maam Cheikh Ibra Fall dox nañ soxna Astu Njare ak mbokki taalibe yëpp ak jullit yëpp ak Sénégal gépp di sant Serigne Jawriñ ci kàddu yu rafet yi sëñ Magat kàddu yu rafet na matale na def na fàttali na rappel historique la def boo xam ne matale na ko lool macha allah leeral na ñu bari ñoo xam ne ñu bari fekkewuñ ko woon fa xam ne fekk nañ ko ci ñu ko fekke woon daf bari nañ ci lu ñu fàttali ko Serigne Samba Diop tam ñu ngi lay sant bu baax dama koy waxee suñu nijaay la suñu wóllëre la kàddu yu rafet na teewal na sëñ Jawriñ wax na ci turu sëñ Jawriñ wax ju matale sëkk loo xam ne doyoon na sëkk dalal na ay garam ni ko sëriñ bi waxee ndax sëñ Mbàkke yu moo fi yor kàddu sëriñ Touba ci Ndakaaru te mu may loxol sëñ Mbàkke yi du léppam ñu bokk ànd liggéey bi kon bu sëñ Mbàkke yebale sëñ Mbàkke waroon na ñëw waaye xat-xati jamono ak kii moo ko tënk ba mu teewal ko mu ne ndax moom fu alaaji Samba Diop teew rek sëñ Mbàkke yu soo feeñ na te teew na fa ak équipe bu koy jàppale bépp ci liggéey ba sëriñ bi di leen sant di leen gërëm nag leen ziare waa daayira bépp di wax ne bu mënoon a teewal boppam mooy teew waaye xam ne ni ñun ñi fi teew ñëpp ku ci ne moom nga teewal ndax li ñuy def moom lañ koy defal dafa fay yoon ñaari yoon wala ñett dafa naa ñaari yoon wala ñetti yoon waaye démb dafa yeesalaat ndigal li mu ne ma dama ko yeesalaat waaw bu demee nga xam ne nga demaat ak ndigal li kon nga xam ne baatu ndigal li nga ko waxee moo ñu fi indi te sëñ bi li muy def xam na ko te sëñ bu mag ba dafa bindoon laa taf'alu shay'an biduuni idni fal idnu shartun fi qabuli sha'ni bu leen def dara te tegu leen ko ci ndigal ndax ndigal loo ko ndax mbir pour ñu nangoo da nga ciy am ndigal waaw moo tax mu yeesalaat ñu ndigal bi da nga fay demaat yeesal daan ndigal yi boo demee nga nuyul ma leen ñooñu kat ñu baax lañ ñu ko waxee ñu am positif lañ ñu bëgg lu baax lañ ñu leen ko maa ngi ànd ak ñoom ci biir ànd ko ñoom ci bitti ànd ko ñoom ci tàmbali bu fekk ñu koy dalal kon loolu sant nañ ci kon nag kon loolu suñu màggat loolu boo doon yóbbante sëñ bi mu ngi leen ñaanal di ñaanal mucc ak wér ak xéewal ak ngërëmul sëriñ bi waaw ñuy siyaare nag waa kër sëñ Afia yi nga xam ne sëriñ bi doon présenté li mu ko waxee dama cee bëgg lool ndax li mu ne man maa amoon mbàkk ci délégation sëñ Afia laa bokk wax na dëgg ay yoon waxuma ne tur bi rek waxuma ne bokk waaye tur bi rek doy na ma bokk ci délégation sëñ Afia ndax ku ne xam ne ne maam Cheikh Anta ak sëñ Afia ni ñu demee wax nañ ko fii sànq ñu bokk lañ bokk liggéey bokk ngërëmul sëriñ bi ñu làq ak mbokkoo ko ak déggoo ko ñu tuddee moom Mouhamadou Mamoun mii taawu maam Cheikh Anta kon ba tey dañu ma tuddee taawu maam sëñ Afia dañu ma tuddee ba tey kon kër googu ci laa bokk te foofu kër bi war du ñaari kër génn kër gi ñuy ci sant bu baax a baax di ci gërëm tey ñaan te lii di ndokkeel waa daayira bi rek ci xalaat bi rafet lool ndax li fàttali ko la bis bi ci la te ci laay tëjee sax ndax liñ ci wax lépp mat na day bis boo xam ne ñëpp ko war a fàttali ko Sénégal bokk na ci bis yu waroon def suñu jour de l'indépendance muy bisu 11 novembre 1902 ndax bu doon seet histoire coloniale histoire yi tubaab yi dominé woon ñëpp moo xam anglais la moo xam français la moo xam portugais la moo xam espagnol la moo xam ñu mën di doon moo xam italien la amul kenn ku ñu mës a coppet yóbbu la dañ lay sànki nga dellu si di dund bàyyi wala nga doon wax am ku baax ko ci teg ni sooxoo amab liggéey bàyyi wala nga doon wax Sëriñ Tuubaa ko mës a def ku ñu mës a coppet di la yóbbu bala ñoo àgg fii 200 mètres kenn waxatu ko keneen ko nettali waaye yow doo ko nettali waxuma laa nga am ci seen loxo li nga ko waxee lu jege juróom-ñetti at dellu si sooxaloo bàyyi wala nga doon wax faatuwoo Sëñ Tuubaa ko mës a def ba noppi sëñ Samba wax ne ko jéggal leen boole ci muy loo xam ne kenn mës ko dégg ci àdduna te ma am loo ko mën a fayoo am loo ko mën a faje nga xam ne wax na ne am na loo xam bu ko bindoon rek yéefar doo dëkk ci kaw suuf ndax lu mu def yàlla nangu na ko ba noppi yaa man jab yi nga xideen yi taqabbala sama liggéey bépp la yàlla nangu te bu ci façon rek te au kullu ma rumtuhu min malikin qaada bil anihi lu ma soxla sama borom rek yàlla wommatu ñëw nga xam ne boobu soxla woon ne tubaab yëpp alko ñëpp daal di alko muy lu yéeme waaye teewul def ne afawtu anil a'daa yi wax nañ ko sànq jéggal naa noonu yëpp te noonu yëpp doon tubaab yi rek moo tax suñu tubaab xam day sew am na
am na lu ñu junj fii sànq dama ci bëgg a dellu waaye ku ne xam nga doom yi amoon nay tubaab amoon nañu ñuul amoon nay bokk amoon nay jàmm mais noonu yëpp la jëgal en fawtu anil a'daa'i turran ñëpp li wajhi man nafaahum li ghayri sarmadan lastu adfa'u kon ñëpp la jëgal te la muy wax xam na ko. am na ci bëkki dem rek mbokk mu ci waxal xam nga fii la départ ci bato bi mbedd mi fi la ñu fi xew woon waaw fi lañ koy woon nag wa nag nga xam ba mu koy wut su ko nee dafa téeb naaw naaru gànnaar laaj na ko ne ko ana nag wa nag ba léegi mu ne ko ma ngay naaw rek ma ngay dem di naaw rek kenn xam fu yàlla mi koy naaw rek moo xam fu mu jëm ne ko nag waa ngay naaw ba léegi te fii la xew woon li ci bari ci dem laaj waxtaan ak sëñ Mouhamed mel mbokk mu ne ma ci bokk na ci li gën a yéemati sëñ bi mooy bi mu duggee ci bato bi jëm ko nakk yi xam nga diggante bi la jullee tàkkusaan ci géej gi waxuma la julli ga waaye dellu si ci bato ba mu ne tubaab bi bind manifeste ba xam nga bato day am li ñuy wax manifeste moo ko avion nga xam ne li xew ci bato bépp lañu koy bind bi mu départ rek secousse ak yëngu yaag ngelaw laag la fa xew lépp ba fa ñu bañ costé fi ñu costé manifeste bi ñu def diggante Conakry rek Dakar dafa wax ne li gën a yéemi sëriñ bi waxuma la fit bi mu am ak ngëm gi ba julli ci géej gi waaye dellu si waat ci bato bi nag moo ko yéen ndax boobu bu ne woon der bi wala du ko jëm Dakaaru kenn du ko topp amul benn taw bi prolongé ci géej gi fekk ko fa moom waaye bu am nga lebaat deram duggal ci gaal bi te laajut fu mu jëm nga xam ne ci biir gaal gi la xam ne sax Gabon gi leneen mos a dégg tur Gabon sax fan ndax dafa nangu dogaloo ko suñu borom lu ko yàlla teg rek nangu na ko la mos a laaj fu mu jëm mos a laaj fi ngeen may jëmi mos a laaj lu may def ba ci gaal gi ne la déggee benn ku doon liggéey ne ko yow ko dégg na indi yóbbu Gabon dina ci la déggee baatu Gabon waaw kooku xam nga ne kon kuñ ko tëkkalee dañ lay tooñ waaye xam ne ni kenn du moom waaw bu ko defee rek yàlla ñu ko yàlla fayal te yàlla taas suñ ci barke ñu mën cee wax lu bare bare nag nan koy wax sëñ Afiya waaye def naa ne li sëñ Abdou Lahad wax doy na sëkk macha allah ca leer ga ca wilaaya ga xam-xam ba sell ga sëñ Touba ga déggoo ga ak sëñ Touba te it lu ko jiitu damay wax ne toujours maam Anta Ndiaye Mbacké radiyallahu anha ñun ñëpp ko amal njukkeel ñëpp ko amal njukkeel ndax am na loo xam bu ko defoon rek àdduna tukki am na loo xam waxi mag la xam nga dama ci mën a jàll ci biir njaboot gi ñu war a xam nañ soxna Jaaratullahi Mariam bu ñëwee kër soxna Mamadou Sall Mamadou Ndiaye tax loolu xam nga mënu su ko wax fépp mënu su ko wax ca kaw mënu su ko wax ndax day yëfi mag defee nu kéema ak li mu bokk ak Mamadou Diarra Mamadou Diarra xam ngeen ko soxna Sawalo li mu bokk ak li mu bokk ak soxna Mamadou Ndiaye donc loolu kon bu jëlaatee doomi soxna Sawalo indi ko ci mbokk ak moom liggéey ba loolu beneen mbir la kon yoonu yëpp ko ci amee njukkal adduna si ko yamal njukkal ndax loolu boo mu toon dëgg ma wax kon ay am waaw li may wax mbokk yi léeg-léeg ay mbokk yi waxtaan ñu naan bu doon Sëñ Tuubaa xam fu ñu jëm ma ne ba boobaa dañuy bañ a ñëw bay jëm fenn far boobaa lay gën mooy bañ ñëw sax ba jëm fenn far rek feneen foo jëm rek du wóor waaw du wóor waaw ñu mën ci wax lu bari nag ndeysaan ci positif ba taxawaay ba waaw waaye comme jotaay bi xaw naa yàgg bu diina ñu jëm ci tënk loolu rek maam Cheikh Ibrahima Fall tam ni ngeen ko xamee damay wax ne mooy xoromu si yoon wi te moom maam Cheikh Anta bi dañoo xaritoo woon lool ak sëñ Mbàkke Buso defe naa kër maam Cheikh Anta am nañu ku ñu ko tuddee sëñ Cheikh sëñ Ibra Asu Caam sëñ Ibra Asu Caam moom sëñ maam Cheikh Anta sëñ Cheikh Ibrahima Fall la ko tuddee nga xam ne kooku seen diggante bu dee waar la woon yu bare bari xew fa te ñoom ñëpp nag li gën ci li yéeme ci seen mbir mooy liñ bokk muy sëriñ bi te moom Cheikh Ibrahima Fall moom radiyallahu anha ci la ñuy profité nuyu xalif bi sëriñ Moustapha moom suñu bu benn ak njaboot ga gépp rek ndax njaboot ga ca lañ bokk ndax sëñ Abo suñu jëwriñ te sëñ Abo foofu la bokk sëñ Mourou Xaban suñu jëwriñ la suñu Xaban fa la bokk kon ñun ay Baay Fall lañ ko wét googu ay Baay Fall lañ te it wala ci dañuy wax ne moom Cheikh Ibrahima Fall bi wàccee liggéey radiyallahu anha guddi googu bi ñu ko yóbboo Touba Cheikh Moustapha def ne dañ ko wàcce kër sëñ Fall waajal kër sëñ Fall lañ ko wàcce waaye waajal ko bu nekk ko yóbbu loolu ñu bëri xamuñu ko waaw am na ci biir sax ci xew yoo xam ne du waxi mbooloo waaye pour waaye nag jaxasoo woon nañ xam ngeen tam dafa wax ne fañ koy denc na gën a xóot fi ñu def sëriñ bi ndax fu ñu def sëriñ fu ñu leen def sëriñ bi ndax moom pour moom sëriñ bi nekku fi waaye fañ ne yéey fa lañ koy def sëriñ bi nañ seet lu gën a xóot loolu fuuf ñu defal ko te it nee nañ sëñ Mbàkke Buso bi mu doon tudd mos naa fekk sëriñ bi di wax naan man céy ma ak Ibra Fall céy ma ak Ibra Fall xam nga ñoom dañoo dal te xam ñu kii sëñ bi Ibra Fall de gërëm naa ko yéen sëñ Mbàkke ne tekki ba sëñ bi kii mu ne Mbàkke bu ñu mënoon a xam li mu def ba am loolu ndax ñu jéem ko ndax tey la yàlla léegi ñu am loolu mu am mu ne dama teg fa ma yàlla teg ma ne nag ku mën a xam fu yàlla teg Sëñ Tuubaa bu nekk mën ko faa teg bu nekk Sëñ Tuubaa nangu ne teg nga ko fa kooku beneen mbir la nga xam ñetti problème ci am xam fu yàlla teg Sëñ Tuubaa bu nekk mën ko faa teg bu nekk Sëñ Tuubaa nangu ne teg nga ko fa leen yomb ci waaye yàlla na yàlla tax si barkeem rek bu tibbal ju ci taaf na ko insha allah ci barke kon bu ngeen tëjee soxna si xamoon naa ko maa ngi wax ne gisoon naa ko ci at yu mujj yi maa ngi ko njëkk gis Abidjan yàgg na ndeysaan mas naa ko gis fii tam këram Parcelles Assainies
waaw nga xam ne xamoon naa ko waaye ñoom boo ci xamee kenn rek xam nga ñëpp seen soxna Sufal waaw soxna Sufal waaw soxna Sufal Njare def naa daan dem Côte d'Ivoire waaw Côte d'Ivoire la mu njëkk gisee xaw na yàgg bu ko defee rek lépp di yiw lépp di ak baax lépp di yaatal bis boo xam ne bisu diine jëpp la bisul ndamul l'islam bépp la bisul ndamul Sénégal gépp la dañ ko waroon tuddee fête de la victoire dëgg mooy bii ndax ku tubaab bi sempi na ñu ngi lay sànq ngay kenn ci zaahir am ak ci seen loxo juróom-ñetti at dellu si waat sooxoo amul liggéey bay woon nga doon wax kooku sëñ Tuubaa rek mu sa def damay wax ne lii àdduna si dox nii léegi ku ñu fa jàppoon ne noonu réew mi nga ñu dugal seen oto yooyu ngeen jëm fii bala ngeen a dox 30 minutes rek mën nañ laa wan ci biir oto bi loo xam ne te je parle sous contrôle sama nijaay am nañ pexe yoo xam ne boo duggee ci oto bala ngaa daw 30 minutes mën nañ laa def yoo xam ne doo ko nettali mukk ci àdduna waaw te léegi ñu ngi wax liberté droit de l'homme nangam fi génn fii démocratie waaye waxuma la boobu da nga xam ne ñun duñu woon sax ay citoyen français ay sujet français lañu woon nga xam daanaka mooy koo xam ne day laa moom rek ak la nga moom lépp ñi dëkkoon Dakar xëy na Gorée ak ngeen ko xamee ak Ndar ak Rufisque ñu doon ay citoyen français mais ñu dëkkoon ci àll ba sax ba léegi ci àll ba lañu dëkk sax ñun moom ay sujet français lañu woon rek nga xam ne koo ci jàppatu lu neex def am na ñoo xam ne bu ñu tasee tubaab ci mbedd dañuy laf waa ñu daw kilifa yu mag dañaa wax ne bu ñu ñëwoon nañ boot tubaab dañ naan man yàlla tase bu woyof la jéema du ma jéem a wuteeg tubaab ci dara bu ñu ne woon nañ boot tubaab damay ñaan man yàlla day la na tubaab bu woyof léegi nag peex mi neex na tabaarkalla ñaan gi nangu na xéewal gi bari na tabaarkalla waaye ku ne xam nga kala mën waaw kon yàlla ñu yàlla fayal sëriñ bi barkeb sëriñ bi te sëriñ Muntaxa kaddu gi ma ci doon wax ko si néew rek mooy day koo xam ne ak mbaaxam dafa sarsaraan te yàlla defal ko baax boo xam ku toog moom rek da ngay def ni fi mu nekk tegu fi kenn dafa am benn bu yàggul ma dégg kenn ci mbokk yi sëñ Mouhamed waa kër gi la sax sëñ Moustapha mi lakkaram seen mag mu naan ko sëñ bi de taalibe yi bëgg nañ lool xam naa ñàkkul yéen ñëpp dégg ngeen ko sax mu ne ko nag fekk ma ci taay waaye dama seetaan bi nga dama seen vidéo ba mu ne ko yaa ngi wax lu wér de waaye li sëñ Muntaxa li wala fi wax maa ci raw ci moom maa ci raw gàtt xel la waaye ñun dañuy wax ne ñoo ci raw waaw murit boo gis rek fi ne ëmbal na ko cofeel boo xam ne ak waroma joo xam ne day defe de moo ci raw te boo toog moom dana la wan ne yow rek yàlla yow laa fi nekkal noonu la ko yàlla bindee ko nit la bëgg ngir yàlla mu ne kër sëñ Fallou nag ñi wax kër sëñ Fallou te kërëma kenn gënu ko kër sëñ Fallou kenn gënu ko jaayee fa la bokk dama ko ne ñoom dañuy jàpp ne ñoo ci raw te lu tax mu ne ko 2007 bi Cheikh Saliou radiyallahu anhu ñibbi àjjana dañoo dund transition li tubaab di wax transition boo xam ne mosul am ci histoire yoonu murid mooy jamono ju amul doomi Sëñ Tuubaa ci waaxeer xam nga 2006 bi mu demee waaw mu ngoog sëriñ bi fi nekk ak ñun ndongo yi loolu mosut am ci histoire bi mu ne li mu xaw a niróol tuuti mooy 1927 bi Sëñ Tuubaa ñibbisee Tuubaa te booba li ñu wutee mooy wàkk Tuubaa yaa ngi fi booba Cheikh Moustapha Cheikh Amadou Fadal Cheikh Abdoulaye Sëñ Bachir ñoom ñëpp ak jigéen ñi ak magi murid waaye 2007 bi Sëñ Saliou ñibbi àjjana doomi Sëñ Tuubaa ni ko ci kaw suuf xol yu bëri wéetoon nañ xol yu bëri rëng nañ ñi waxatu fi nekk mu ne ko te li ñuy wax ko ëpp li bokk mënoo koo jëw dafa am ay bokk yi daje fi barab boobu situation bi xam nga naan am na détails yoo xam ne du ma ci bëgg a àgg dañoo waxtaan waaye ñoom li ñu tëkk ñooy dañoo jàpp ne yoonu murid juróom benn weer lañ ko àppal 6 mois ku ne dem si magam bopp maanaam yoonu tas waaye ku ne da nga dem nekk si magam bopp rek ngeen gis nag Sëñ Muntaxa taxawaay ba mu ci taxaw nga xam yéen ñëpp koy fàttali keroog bu taxawee ci kanam Alaaji Bara laxasaayu te fekk na nag jëkk noonu la meloon waaye keroog nag image boobu dafa gën a marqué te àdduna ba noppi lu ko jiitu mu ñëw di ko jébbal jumaa jum liggéey Daarul Minan nga xam Sëñ Saliou ko joxoon ndigal mu liggéey ko ba noppi ñëw ne ko day tuub si ndax Sëñ Saliou joxoon ndigal bi Sëñ Saliou ñibbee àjjana yeesal suñu ndigal la loolu lañ njëkk a tuub ñaareel ba jumaa jàgg na dañ koy jébbal ak 73 millions yoo xam ne muy at yi sax Mouhamadou Bachir Mbacké dund ci zaahir ne ko ba noppi di sàkku ci yéen mu wutal leen kañ la koy ubbi ak wutal leen imam ci ku toll ne Sëñ Muntaxa toogal Sëñ Bachir nga xam ne wax ne ci zaahir bu ko neexoon mën naa wax ne Sëñ Bara doyuma ko dara sama nawle sama mag la sama nawle la waaye man maa ngi sant sëñ waaye teew dañoo xalaat boobu ne dañuy def benn conseil consultatif di waxtaan ak sëñ bi xañ ne di ko mu ne ko duñ fi def dara yow la ñuy dégg amul dara lu ñu constitué loo fi wax lañ wax loo fi waxul waxuñu ko ndax Sëñ Tuubaa lañ bëgg Sëñ Tuubaa topp yaay Sëñ Tuubaa da la jóg taxaw laxasaayu bu ngeen fàttali ko image bi dafa laxasaayu sax laxasaayu gën soo suñu mbokk yi ñu koy def te xam ne mais li ko def duñu koy waxee xap lañu koy waxee xap dafa ko def lépp xap ne ko dañ lay jébal si jumaa ji di jéggalu li ñu yeesalatu digal li di la jóg jébbal addee ji ak matériel bala ci àndoon xam nga ba noppi nag di la sàkk nga tànnal ñu kañ lañ ko ubbi te tànnal ñu imam loolu xam nga boobu bis ma ne ko kenn mënu ko fàtte te saa bu ma ko waxee mu ne ma su loolu ñu defatee te ma defaat ko donc Mbàkke xam nañ loola xam nañ loola loolu nag ak yu ko jiitoo yu ci topp ak yu bëree bëri moo ko may lii ko may tey nga xam ni xol yëpp ko nangul
xol yëpp ko nangul wax dëgg yàlla yàgg lool ma saa ko wax sëñ Saliou Dessa radiyallahu anhu boobu ñu doon wax ci waxtaan ci gàttal rek bu ne ko nag Mbàkke ñëpp dañ leen nangul te sopp la ndax fii nga toog ku fi ma sa toog rek nangul nga ko moo tax bi nga toogee xol yëpp nangul la inshallah day kon nag alhamdulilah ma ne ko nag yàlla la koy dugal rek loolu waaw loolu ko yàlla dogal barakallah waaye sëriñ bi sëñ Muntaxa loolu da ko dal ku fi ma sa toog rek nangul na ko nangu koo xam ne yéemi na ba kooku da ngay defe ne yow ñun ñi rek bu toogee mu nga dégg sëñ bi samay sang ngeen sama sëng si sama lii ñun ay dongo yoo xam ne moom ndax man dañ koy dongo sax waaye ay sëriñ lay jàpp boo waxee mu ne samay sang ngeen samay doomi sëriñ ngeen loolu lépp rek pour jàngale ak wane sëriñ bi jàngale rek ak wane sëriñ bi yàlla na fi yàgg loolu te wér ba li muy liggéeyal te fii wóor ma ne bu fekkoon ne ak jot man itam may na ko moo fi ñëw ndax parce que sëriñ bi moom àgg na ci lu ñuy defal sëriñ bi da koy bëgg a teewee ndax day jàpp ne moom la ñu koy defal te mooy sëriñ bi te it moom la ñu koy defal ndax mooy sëriñ Touba nekk mooy sëriñ Touba bu ko ndax sëriñ Touba moom nga xam ne nag kenn amu ko sëriñ Fall dégg ngeen ba tey ci waxam mu ne sëriñ Touba bi kenn amu ko sëriñ Touba bi ñun dañoo kenn amu ko waaw bu ko defee ne ku am kenn amul nag da ngay mel ni kenn melut ci jaamu yàlla ga ci juboo ga ci jub ga ca rafet jikko ga ca jéggale ga ca bari njariñ ga ndax sëñ Tuubaa lépp mooy anjel la ko Cheikh Sidiya waxoon rek wa maa aybuhu illa ibadatu rabbihi wa nafon wara fi subhihi wa masaa'ihi ne sëñ Tuubaa am na ay waxinu naar la waxinu arab booy wax dëgg lu jan da nga mel ne koy kàllu waaw nafi isbaat ne sëñ Tuubaa am na ay ñaari ay bi sax la wax ñu ne ko boo gaaw léegi ñu ngàddal de mu ne ay bu njëkk mooy jaamu yàlla ñaareelu ay bu may jëriñ bindee fi ci ay subaam ak ci ngooram te waxul jëriñ murid yi waxul jëriñ jullit yi waxul jëriñ bindee fi wa maa aybuhu illa ibadatu rabbihi wa naf'u wara fi subhihi wa masaa'ihi kon kooku mooy sëriñ bi nga xam ne këram ko nga xam ne lii fête nationale lañ ko doon def ko fête de la victoire ndax victoire l'islam maanaam nga ñaayu l'islam la nga ñaayu diine ji la nga ñaayu réew mi la nga ñaayu nit ku ñuul la waaw ndax mosut am ci histoire coloniale ku lu mel ni point ci sëñ bi am kon nag magal gi ngeen def sëñ Diop magal gu rëy la magal gu mat la moo tax nga wax ne waa kër sëñ Tuubaa yi fi jaar yëpp dañ cee àndoon xam nañ li mu wundu xam nañ ne ñoom ngeen koy defal te bu ñu fi mënoon teew ñoom ñëpp dañ fiy teew waaw waaye ñun dañuy taalibe yoo xam ne kenn ku teew rek teewal nga ñëpp sëñ Afi fu ñu teew waa këram teewal nañ yoonu murid yëpp yeewal nañ mbokk yeeg taalibe yeeg yëpp taalibe kër sëñ Fallu yi fu ñu teewal nañ yoonu murid yëpp ñun taalibe yi sama mbokk taalibe yi góor ak jigéen nag yéen itam ku fi teew ku nekk rek teewal nga mbokk yëpp ndax yëfi sëñ Tuubaa du yëfi Masamba du yëfi mu dem yëfi sëriñ Tuubaa la te it yu leen ndokkee jotaay bi nag sëriñ bi ndax jotaay bi yàgg na waaye teewul ànd nag sunna ànd neex na ba toog macha allah damay wax ne sëñ Abdou Lahad li mu doon wax bu continué ba fajar tam duñ ko yëg ndax jëriñu nañ fi dars académie la fi def boo xam ne wax na fi lu am solo lool te moom xam nañ ko suñu rakk la suñu jarbaat la moom macha allah xam ko bokk ci xam-xamam kon ñu lay yóbbante nuyoo ko sëñ Saliou di ko ziyaare di bëgg ci jotaayam te xam nañ lu bari ci moom li ñu toog sax bëriwul waaye nag xam nañ ko bu baax nga delloo ñu sax te dañ ñëw itam siyaare ko insha allah ndax lii ak boole la ndax sëñ Tuubaa mu def dara ci asaar bu ñu sëñ Muntaxa yónnee fii bis bi ñu tudde ko sëñ Afiya muy xalifa sëñ Afiya kooku loolu ak boole la comme ni mu nekk ak boole ak maam Cheikh Rafal maam Cheikh Rafal mu fekkoon ñu ànd bu nag mu itam ñu ak sëñ Afiya ànd nañ bu rek bokk waaye léegi day gëneen boole ko bees ci biir day gëneen boole ko bees ci biir bu ko defee ñu sant ñëpp rek di gërëm ñëpp te xam ne bu ñu ci nekkoon tam dañuy bañeel répété li ñu fi ñëpp wax rek li ñuy daane rek nag ma ko ndax jotaay baa ngi bëgg num toyti mooy ñaan jàmm ci réew mi rek dégg na cant yi ngeen def autorité yi préfet bi gouverneur directeur port surtout ak autorité ak police bi gendarmerie macha allah ñu yor sécurité wa santé taxawaay bu rafet directeur général du port parce que defe naa kon wuute naag bu daaw ba ndax daaw bi ñu fi toogee am na lu ñu waxoon ba ma doon wax sax naan te ñoo tuddi port bi Serigne Touba sëñ Mbàkke kii ma li nga waxee xaw a dagg wax ji ni mu ñaan dara xaal bi bu ñaan dara te booba lu mel nii la doon bañal bu ko tuddee woon sëñ Touba daaw kon kooko du génn fii tey waaye nag ba mu ci wane li mu ci wane sëñ bi du wane li mu wane rek def naa fi mu ne bëreetul sañ-sañ ci port bi dafa naa ne mais def naa bëreetul sañ-sañ moom ci port bi kooku ci nekkoon daaw waaw mu ngoog nag boo ko defee sëñ Touba moom sëñ Muntaxa day wax ne foofu na toll ci yow lay toll ci yow bi ñu ma nee dañoo déplacé fi ñu doon defee kii bi xawoon na cee am loolu tax waaye bu ñu ma gisee place bi damay nii la gën a kët waaw nii la gën a te sëriñ bi moom li gën rek day am waaw li gën rek waaw loolu la ko yàlla defal ndax dañoo wax ne am na ñaari kilifa yu mos a laaj kilifa goo xam ne dafa jébbalu keneen ko jébbaluwul damay ba ñu tudd tur waaye ci xalaat bi rek mooy ñaar lañ bokk ay mbokk lañ kii nekk na ci fa mu am yoon wu nekk kii nekk ci wenn yoon nekk waaye kenn ki jébbalu ci sëñ bi mu njëkk a laaj ka nekkul ci yoon wi mu ne ko diw ma nga fa mu ne ma nga fa mu ne ak a way laaj ka nekk ci yoon wi ñu ne ko ma nga fa mu ne ak aw fulla waaw
xam ngeen luy fulla ak waaye ak am fulla mu ne ko dee bàkk mais dañoo nuroo waaye bokkuñu mu ne am fulla mooy boo nekkee ci lu baax da nga dem ba gis leneen lu ko gën waaye da ngay way ci la nga nekkoon rek da nga xam ne sa lay gën waaye da ngay way ci la nga nekkoon rek mu ne am fulla nag mooy boo nekkee ci lu baax ba gis la gën da ngay bàyyi la nga nekkoon dem ci la gën sëriñ bi ci la gën lay ci la gën lay dem waaw boo tax mu ne lakal wara waliya suqta xayrahum ila siwa naxaw yaqutta dayrahum yàlla yaa moom bindee fi waaye da nga jël ñi ci gën nga jox ma leen da nga jël ñi ci gën nga jox ma leen kooku joxook yàlla la kon ñun suñu ànd ak sëñ Touba dañ ko sa waxoon na ko ne bu leen defee ne xarala ak xereñ ma boole ak yéen bu leen defee ne xarala ak xereñ moom boole ak yéen li ma boole gi ci gàttal rek li ma boole ak yéen mooy bis boobu yàlla def yow ma alastu xam boobu ruu yëpp la bind nee def ko ci lu mel ni ab tax xëy na ñu ko xamul mooy def ko ci lu mel ni butéel rek gàttal tax xëy na waa Dakar yu bari ñu xam tax waaye mën ngaa wax rek def ko ci lu mel ni butéel foo ruu yëpp ba yàlla ne alastu bi rabbikum ndax duma seen borom boobu ñëpp obligé ñëpp forcé ne kay balaa ku nar a gëm ku nar a gëm mu ne waaye yàlla xam na ñi ko wax ngir ñàkk pexe xam na ñi ko war ngir nar a gëm ëllëg dana mu daal teq ñu nar a rooye de boobu jëmm yi amagul mu teq rooye yi nar a gëm ñëpp di ci barab daal di yonent bi sallallahu alayhi wasallam demal ci rooye te tànn ci ñu war a nekk sa xeet ëllëg nee na yonent bi jóg tàll ci nar a nekk ummatu Muhammad mooy julli ji Sëriñ Tuubaa yàlla xam na ko ne ko yóbbu Ahmadu jógal ko tànn ci ñu nar a nekk sa ëllëg sa waa kër ëllëg nee na mu bàyyi ca caari mu njëkk ma bàyyi tari mu rek yonent bi tànn mu tànnaat ca waaw kon man maa leen tànn si seen ànd ak yéen seen ànd ak man du seen xariñ du seen xarala yow ma ayus la tànn woon mu ne róowee na ku ma ci boloon sa roo rek da nga nekk taalibe tey ku ma tànn doon sa roo nag loo ko bëgg loo ko jege doo ci mën a nekk te xam ngeen ne kilifa gu mag mos na ko nekk Cheikh Amadou Bachir Mbacké di mu tudd tur koo xam ne kilifa di mbokk di borom xam-xam bi ko Cheikh Amadou Bachir laajee naw yu daal diw ni nga nekkee mbokk di nga kii damaa gis wooteeb Sëñ Tuubaa bi lu tax wuy si woo ko mu ne ko Mbacké da ngaa baax rek waaye sa waajur tëdd wootewul mu ne ko woote lu mu def ne ko dafa tànn te tànn ko moom daal waaye ndokk ñun bi mu tànnee ñun kon ndokk bi mu tànnee yàlla nañu ko yàlla fayal te yàlla faj ci aaj yi faj def jàmm ci réew mi def ko ci réew yi ñuy wër dégg nañ sant yi nga sant autorité yëpp loolu kon ñu ngi leen ko jotali ñun ñëpp alhamdulilah rabbil alamin barkeb suñu affaire ñu yor nag barkeb suñu affaire day sa parce que al aafiya ci arab dana firi ak wér as-siha waaw kon nag suñu affaire Ahmadul Maxtaar ñu koy wax aafiya loolu xam ngeen histoire bu xóot a xóot la Sëriñ Abdou Lahad wax na ci wax ju am solo waaw macha allah yii ñëw nag itam nag pour ñu daaneel ko rek muy le 11 le 17 novembre dañuy ñaan rek mu jàll ak jàmm ndax gannaaw ci réew mi lañu dëkk nag suñu sey woon jàmm am fi te it Sëriñ Tuubaa ne woon na jàmm xamul lu ko gën fii xamul lu ko gën fa jëm kon nañ ñaan rek lépp jàll ak jàmm te ñu xam ne ab xëccoo rek la li ñëpp bokk ku ne day laaj dénk leen ma ko mu saytu leen ko nii kii dama saytu leen ko nii kii dama saytu leen ko nii kii dama saytu ko nii loolu jërul waxante lu ñaaw jërul xasante jërul xeexante jërul yàq alal jàmbur jërul gaañ nit ndax lañ lay jox mayuñu la ko saraxuñu la ko jëndoo ko donnoo ko moomoo ko dañu koy dénk pour ci ab diggante tuuti nga ko yor bu génn say loxo dañ ci yeneen loxo Sëñ Tuubaa waxoon na benn buur ne ko na nga xam ne àdduna lu ma jox rek ci xatam la ko nangoo kon ab mandat lu mu yàgg-yàgg rek mandat la bu doon 5 ans 7 ans 8 ans ba ca ñuy def 7 ans sax 7 ans rek la fii nag moom la mandat boo xam 4 ans la foofu 5 ans ku am mandat dañ laa nommé donc ki am mandat bi mooy jël ci mandat dagg ci takkal la te sax bu ko defee mën na ko tekki diggante boobu nag jërë wax lu ñaaw réew wax na Sénégal dafa tuuti mun ñu nee na koo fi gis sa mbokk la wala muy sa mbokk wala muy sa xarit wala muy sa xaritu xarit la commencé Rosso Sénégal ba Cap Skirring wala nga commencé ko Dakar gi ba Kidira fépp ñun ñu nee na kon wax lu ñaaw xaju fi defante lu ñaaw xaju fi te lépp day jàll te boo xoolee histoire récente du Sénégal rek da ngay xam ne yàggut parce que dem rek maa ngi koy wax ne boo ko gisoon fi jaar président Lamine Gueye président Senghor président Abdou Diouf président Abdoulaye Wade président Macky ak ñeneen ñu nekkoon député ak ministre rek ana ñooñu te may wax ne boo doon seet Sénégal fi ñu toll ñu yëngu ci activité politique yëpp boo leen boole woon lu ñu 1 million de personnes ñëpp fonctionnaires yeeg contractuels yeeg ñu militant parti yeeg ñëpp motuñu 1 million te Sénégal 18 millions lañ ana 17 millions yi ci des kon nañuy rafetal kàddu yi te di ko sàmm te dellu ci Yàlla sallallahu alayhi wa sallam digle woon mu ne man kaana yu'minu billahi wal yawmil aaxir falyaqul xayran aw liyasmut ku gëm yàlla gën bis mujj ba da ngay wax lu baax mbaa nga noppi Sénégal nag yàlla yoon na coow li dafa bari am na ñuy wax lu baax lool waaye am na ñu bari coow li wax leneen lool itam ba am na soo am mel ni mbokk boo xam ne dama koy wax loo xam toujours da koy reetaan dama koy wax ne ko rek Sénégal dañoo àgg ci fi ñu toll coow li dafa bari ba suñu standard bi drapeau bi xam vert jaune rouge moo am étoile bu cinq branches dañoo waroon dindi étoile bi def fi làmmiñ symbole Sénégal mooy làmmiñ dara la ñuy wax rek bu ko ñu ne mooy seul pays ci àdduna boo xam ne symbole ba làmmiñ la
te la wax ji li ci ëpp amul njëriñ waaw bu ko defee nag kon nag wax mënta ñàkk na nañu fexe ba muy néew xayrul kalaami maa qalla wa dalla li gën a baax ci wax mooy ne néew te am njëriñ waaye ay saagaan rek wax lu ñaaw ak weerante nit rek tuumal nit loolu du fit du ngor du fulla ndax la ngay wax jàmbur boobu da nga ko seet sa bopp bu ñu la ko waxoon ndax kenn ku nekk sa bopp la gën a jëy ku ne la ngay wax jàmbur rek boo doon seet sa bopp dañ la wax sa ayib bopp war na laa dal bu doo toog keneen yàlla nañu ci yàlla dimbali rek ñu bàyyi loolu lépp xel ndax contexte réew mi fi mu toll moo tax may wax lu mel nii ne daaw mu wax lu mel nii sax waaye Sëñ Tuubaa dafa moo àdduna ak àllaxira te ci njaboot gi la bokk te ñi koy seq ak njaboot lañ rek ak fu ñu mën a bokk jàngu baag murid yeeg tijaan yeeg xaadir yeeg laayeen yeeg ñëpp ñu nee na ay Sénégal li te amuñu feneen fu ñu tox fu Sénégal kon nag li ñuy wax rek mooy ñaan fi jàmm ñaan fi ak dal ñaan fi ak déggoo ñaan xëccoo yëpp jàll ci jàmm. maanaam maire Dakar. waaw maire Dakar waaw. waaw. ci barab yëpp. waaw macha allah lépp ci këram lañ ko doon defee dañu macha allah waaw mi ngi wax ay Barthélémy Dias ay kàddoom ay cantam ñu ngi ko def ak taxawaay bu mu ko taxawaay Barthélémy Dias secrétaire particulier am sama mbokkum taalibe bi mooy papaam waaw nga xam ne Sénégal réewum tolérance la te tudd nañ fi Sëñ Fallu tudd nañ fi Senghor defe naa loolu rek doy na ci tolérance Sénégal dëkk boo xam ne 98% ci ay jullit lañ ab chrétien jiite ko 20 ans te kenn mësut a posé problème boobu kooku ci taaru Sénégal la te it xéewalu Sénégal la te leçon lañ ci woon wane bon vivre ensemble voilà parce que ñunu nee na ndax fii boo duggee ci Petite Côte bi rek léegi da nga gis kër goo xam ne ñi chrétien lañ ñi jullit ñi athée lañ boo demee sud Ziguinchor ñun noonu da nga gis ñoo xam ne ay chrétien lañ ñi di athée ñi di jullit ñi di tijaan ñi di xaadir ñi di laayeen ñi di leneen te ñëpp ñu dund ensemble kon nag xëccoo quelque place ci assemblée bi jërul waxante lu ñaaw yàlla nañu ci yàlla jëpp dimbale yàlla defal ñu jàmm ñu sant daayira bu baax rek sëriñ bi ñu ngi lay sant bu baax ci turu sëriñ bi danaa ko jot li ma fi dégg kàddu yu rafet yëpp itam te it jafe-jafe yi nga xam ne ci la moom la mbokk yi am ñu nekk ci port bi ndax loolu métti na lool père de famille ku nekk nga am ba 13 mois loolu métti na te mën dem yàlla damaa nattu ma bokkoon ci ñi doon liggéey ci maire Dakar mas naa fa nekk jamono président Mamadou Diop doon ànd ak sëñ Saliou building di ñëw ci ñëw fii booba ci biir lañ koy def booba génne ko ni nga waxee sëñ Fallou Diop ma xam waaw ngont Maam Jaara waaw mu ngo ànd na mag sëñ Fallou sëñ Bachirou sëñ Bass building bala ñëw ci ay yoon waaw xam ne am na lu bari lu ma ci xam daal yow kon nag jotaay daa ngi yàgg nag kon nag wàgg sëñ affaire lañ jox ngeen ñaan dégg nañ yow li sëñ bi wax ci moom ñu ne ay taalibe lañ dañ lay jox ndigal kon bu sëñ bëggee bañ sëñ bi ñaan ci barkeb sëñ affaire rek ak barke maam Cheikh aju yëpp faju ku fi indiwoon aajo yàlla na ko yàlla fajal ku fi indiwoon lay ragal yàlla na ko yàlla daqal ku fi indiwoon loo bëgg tam gën ci yow yàlla na ko yàlla defal ci barkeb Serigne Touba te yàlla def jàmm ci réew mi def ko ci xol yi def ko ci quartier yi def ko ci dëkk réew yi ñu wër ci barkeb Serigne Touba bi nga xam ne nee na woon xamul jàmm lu gën fii ba ak fañ jëm kon nag Serigne Mouhamed dañuy sàkku rek nga def ñaan ci barkeb Sidi Afia incha allah aajo yëpp faju rek barkeb Serigne Touba jërëjëf lu mu gàtt waa bismillah waaw dama ne yàlla na aju yëpp faju ci barke sa Touba Afia Vision, la chaîne di Mouridia. Bul fàtte di abonné te di bës di cloche notification bi ngir di bon di jot saa su ne suñu vidéo